asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo yi dañ koy defal di Pape Mor Lo ñu koy defal en wolof. vidéo tey bi nag comme ni ngeen ko xamee si demande de monétisation bi la troisième partie bi ñu ñëw xool monétisation bi ñu demandé woon woon nañ ni ñu koy demandé AdSense bi ñu ko accepté jàll na wan nañ leen ko troisième étape bi nekkoon en cours muy vérification vidéo yi ci lañu ñëw ñu xool ko ci. li nga xam mooy Google ak YouTube Studio la ñuy njëkk a dugg voilà ñu cliquer bu ñu cliquer YouTube Studio léegi ñu xool voilà xaaru ñu def mise à jour parce que comme page bi moom lañ fi mujjoon génn ñu xool ko voilà très bien vous êtes monétisation bi jàll na voilà loolu lay tekki defal nañu si nga xam ni ñu defoon rek mbool ngeen mën a demander defal ñu salam esta plafond et cetera war nga mën demander léegi defal nañ ñu vous êtes un partenaire YouTube maanaam léegi nag demander ñu ci YouTube Studio ñu commencer activer annonce yi activer flux yi activer li nga xam ne mooy souscription bu fekkee dañ koy activer ak produit super comprendre nga moom la ñu demandé ci nga monétisation bi jàll na voilà muy félicitation bi léegi nag ci application YouTube Studio bi nii lay affiché léegi nag dañuy dem xool ko ci nu muy affiché léegi ci li nga xam ne mooy YouTube version ordinateur bi mais nag boo defee activation nag léegi yi nga xamante ni moom mooy vidéo yi fii lañ koy defee ci YouTube Studio mais dañuy dem xool yi ko fële parce que day wuute nu muy affiché moo tax dañu bëgg leen kon si ñaari léegi bu ñu ñëw fii Google bu ñu ñëwee Google gis nga page bu ñu duggee automatiquement bi ñu connecté gis nga message félicitation mooy génn message bi toujours mooy affiché moom la ñuy wax message félicitation moo ngi nii voilà nii lañ la koy defal ne la félicitation léegi nekk nga partenaire voilà léegi xam ma def ko capture écran parce que dama koy war a partager ak waa Galsen Tube voilà moo tax ñu def capture écran voilà def capture écran soo Galsen Tube chaîne boo demandé monétisation rek bu jàllee dama leen koy envoyé capture écran pour motiver ñi fa nekk ci groupe bi te matalaguñu voilà ñoom lañ siy jublu pour motiver leen la quoi voilà lañu def enregistré ko téléchargement voilà def enregistré voilà c'est bon moo xam ñu réduire ko def enregistré tëj lii indiwaat suñu téléphone léegi lan la ñuy def dañuy cliquer fii c'est parti bu ñu cliquer c'est parti nag pour activer la bu ñu cliquer c'est parti léegi ñu dézoomer xam nga dama zoomer sànq pour mu leer dézoomer voilà nii mooy affichage normal bi léegi nag yi ngeen di gis yi mu affiché ñu moom la ñu wan foofu ci YouTube Studio mais YouTube Studio la ñuy dem defee ko fa parce que comme version ordinateur la ñu defoon fii ñu dem defe ko ci YouTube Studio ndaxte gars yi comme application YouTube Studio bi la ñuy utiliser pour ñu gis foofu nu ñu koy defee voilà mi ngi nii léegi boo ñëwee fii li ngay def mooy annonce sur la page de lecture loolu muy tekki mooy vidéo yi nga xam ne dafay daw publicité yi daw ci sa vidéo loolu mooy annonce ci page de lecture nit ki buy seetaan vidéo yi publicité yi ciy daw yooyu ngi lañ lay demandé nga ñëkk ko activer fii ngay cliquer rek commencer boo cliquer commencer ji nga mu defal la activer nga cliquer fii activer boo cliquer activer ji nga mu defal la li nga xam ne mooy conditions yi voilà nga cocher fii accepter nga conditions yi voilà cocher ko fii voilà léegi ñu cliquer fii accepter et continuer bu ñu cliquer accepter et continuer gis nga tibu annonce yi la ñuy indil maanaam tibu annonce yi annonce display voilà yi ci ordinateur lay génn mooy nekk à côté bu nit ki di seetaan lii annonce vidéo désactivable mooy yi nekk ci kaw vidéo bi te bu dawee 5 secondes da ngay am possibilité ki sauté ko ak annonce vidéo non désactivable yi nga xam ne des fois ay 10 secondes lay nekk wala ay 15 mais ci kaw vidéo bi lay tege mais doo ko mën dindi voilà yooyu mooy yi si ëpp mu defal ni tam annonce pendant la vidéo bi di daw tamit yenn publicité yi dugg ci biir voilà léegi nga def fii suivant ngay def ñu defee suivant léegi mu indil ñu quelle vidéo souhaitez-vous monétiser maanaam yan vidéo ci sa chaîne bu fekkee koo xamante ni chaîne bi mu defar nekkul vidéo yëpp la bëgg di def ay publicité mën na choisir comprendre nga su fekkee ne yëpp nga bëgg a def fii ngay bàyyi toutes mes vidéos existantes voilà su fekkee nag da nga bëgg choisir nga cliquer fii nga def choisir ñu cliquer fii tout monétiser ñu cliquer fii pour monétiser vidéo yi nekk ci chaîne bi yëpp même bu doon 1000 vidéos moo ci nekk 1000 yëpp lay activer ndoo monétisation dollar ñu verte voilà léegi ñu dem bi stop def nañ bi ci kaw bii léegi ñu ñëw bi stop muy annonce du flux short mooy vidéo short yi nga xam ne am na ci sa chaîne vidéo short nag publicité moom du tege ci kaw publicité mu tege ci kaw vidéo bi mais day daw entre les vidéos nga cliquer fii commencer soo cliquer commencer nga ñëw fii def activer soo defee activer conditions yi même chose nga lire conditions yi voilà ñu wàcc voilà nga accepter conditions yi voilà bu ñu accepter conditions ñëw fii cliquer confirmer ko voilà
da ngay coché daal di ñëw cliquer accepté voilà boobu dem na tam yi nga bii annonce actif na bii annonce chaude actif na léegi ban moo si topp ñuy glisser tuuti mu yéeg muy souscription nag moom programme boppam la moo tax après peut-être ñu ñëw def ko étape par étape parce que dafa xaw a gudd te dafa am affaire yu bari yoo war a remplir moo tax pour bañ a guddal vidéo bi dañ koy tëb mais am na nag vidéo boo xam ne spécial lañ ko def souscription comme version ordinateur nag lañ ko def mais def nañ ko vidéo bu ko bëgg seetaan description vidéo yi boo ci cliquer di nga mën a seetaan vidéo boobu mais dinañ ñëw nag ci téléphone nii ñu wan leen ni ñuy activer souscription ci chaîne bi lañ koy defee incha allah mu nekk vidéo boppam pour activation souscription incha allah léegi wala bu dul chaîne bi tam di beneen chaîne mais dinañ wane daal lu ñu koy defee ci YouTube studio bi incha allah rabbi voilà léegi ñu ñëw produit super comme moom guddul ñu cliquer ko voilà bu ñu ko cliquer def activer fii voilà te souscription yi tax tam ñu sote ko mooy dafa gudd ni ñu koy defee dafa safa laaj ay détails yu bari ba pare doo taxul mu am xaalis bari fii Sénégal loolu sax moo gën a tax tam duñ ci perte suñu temps bari te fekk na li mu lay générer bariwul waaw moo def défilement souris bi moo gën a gaaw voilà conditions yi nag yëpp da nga ko war a lire voilà ñu def fii accepté nga coché boo coché da ngay coché boo coché après nga ñëw ci suuf fii confirmer accepté nga bàyyi ko xel voilà léegi yii bu fekkee da nga ko def foofu ñu ngi def accepté bu fekkee da nga ko accepté ba pare nga ñëw fii yii bañ a coché da nga koy coché da ngay vérifier parce que léeg-léeg nga accepté ko nga ñëw fii yii def nii voilà confirmer waaw mu def nii mu gris comme nii duñ ñu taayee def yi parce que même exemple yëpp gris nii bu fekkee dafa gris da ngay ñëw nga def leen nii benn mu da nga ko coché ko mu activé wu nii parce que affaire bi nii dafa war a sës nii warul féete fii voilà léegi gis nga activé nañ ko ñu cliquer flèche bi pour retourner bu ñu retourner gis nga annonce sur la page de lecture actif annonce du flux chaud actif voilà souscription moo des comme ni ñu leen ko waxee annonce produit super actif voilà jeex na kon léegi activé nañ monétisation ci suñuy ay vidéo léegi mën nañ dem ci contenu ñu xool contenu pour ñu vérifier ndax dollar bu vert bi ndax affiché na suñu ay vidéo parce que loolu mooy symbole monétisation après dañ leen ko won tam ci version ordinateur bi ci téléphone incha allahu rabbi voilà gis nga vidéo yaa ngi nii boo xoolee léegi gis nga vidéo yëpp am nañ symbole dollar bu vert gis nga voilà gis nga bii dafa chargé gul moo tax yi am point d'interrogation su fekkoon nag dañoo def ba pare ñu ñëw xool am benn yu am dollar yu rouge yooyu mooy tekk dafa am ay réclamation il va falloir ñu xool réclamation bi ci nekk lan la mais yooyu yëpp dinañ ñëw vidéo benn lenn lu si nekk parce que comme duñu mën a traité ndoo problème yëpp ci demande de monétisation lii demande rek lañ doon wane yooyu point par point lu si nekk rek dinañ ko defal vidéo boobu dollar rouge ni nga koy dindee si YouTube studio dinañ si ñëw bu ñëwee ci vidéo YouTube studio yi dollar zone ni nga koy dindee dinañ si ñëw lu tax ngay am dollar zone lu tax ngay am dollar rouge yëpp dañ ko expliquer wala boo ko amee tam ni nga ko mën a dindee voilà bii comme demande de monétisation la woon moo tax waaw foofu duñ ci sori ji nga nii la léegi monétisation bi activé wu na bu ñëwee tableau de bord dalay defar résumé bi bala ñuy quitter ñoom lu ñu la wax fii tuuti tableau de bord muy lan muy boo soogee na monétiser nii fii muy defar revenu mën nga def benn ñaar ba ñetti fan doo fa gis dara parce que day def 72 heures yoo xam ne des fois astafurlah 48 heures yoo xam ne mën nga fi bañ a gis si revenu su passé 48 heures nag da ngay commencé di fi gis ay revenu ngay gis muy yéeg commencé di yéeg selon vidéo yi ngay dugal ak nombre de vues ngay am mooy déterminer li ngay gagné loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax waaw parce que gagné bi du YouTube dafa tekkee xaalis nga nekk partenaire mu la koy jox déedéet YouTube day commencé vidéo ñiy seetaan say vidéo publicité yi ñu koy fay mu ciy dawal publicité yooyu liñ ko ciy fay lay séddoo ak yow kon plus say vidéo gën a bëri plus muy ngay am vues yu bëri plus publicité di gën a daw plus publicité di gën a daw ngay gën a gagné loolu kese la c'est pas sorcier voilà léegi kon wan lañ leen nu ñuy defee demande de monétisation wan leen bu ñu accepté AdSense bi wan leen tam bu ñu accepté monétisation bi nii nga war a def lii ñuy def nii mooy li minimum li nga war a def valider yëpp pour monétisation bi lépp normal voilà ñu dem tamit ci application ba fa la ñu xool ko comme ni leen ko waxee nag dinañ jël suñu temps YouTube studio application bii ci boppam étape par étape lépp ñu wan leen lu nekk lan la lu nekk boo ko bëggee def fan nga koy def ak nan nga koy def incha allah voilà léegi ñu cliquer fii ñëwaat li nga mooy Google ñëwee version Google bi bu ñu rafraîchir page bi rek boo moytul dinañ gis ni yu bële yi si kaw dina disparaître voilà xaaral ñu rafraîchir page bi quoi voilà rafraîchir ko def ko youtube.com chargé waat ko
voilà buñ ko chargé wàcc li nga mu chargé gis nga benn rek moo ci des muy souscription yéen ñu activé woon yëpp yow wane na ne activé na léegi mun nañ ko zoomer pour mu gën a leer ci ñi koy xool voilà ñu zoomer ko gis nga voilà moo ngi nii gis nga voilà activé nañ ñetti bii rek moo ci des te bii comme niñ la wax voilà mun nañ bàyyi après dañ ko activé fi ñu la doon wax sànq boo duggee YouTube Studio Analytics voilà aperçu fi ñu la doon wax léegi moo nekk nii voilà gis nga moo nekk ni même chose comme YouTube Studio bi rek gis nga dina la vie yi nga am heure de visionnage yi nga am et cetera nombre abonné yi nga am ci 28 derniers jours par défaut ak revenu yi pour l'instant 0 bu defee 48 heures dina commencer afficher kon nii mooy ni nga xamante ni noonu la ñuy defee demande monétisation ci li nga xamante ni mooy téléphone ci YouTube Studio wala ci YouTube Studio version Google kon vidéo bi fii lay yem ñu ngi leen jox rendez-vous ci vidéo bi di ñëw incha allah rabbi jërë ngeen jëf.